original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay. jërë ngeen jëf mbokki bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu ak AV Média Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaar leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla leen suñu borom génne ma jël siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne neneen leen fu actualité làmb ne danañ fa dugg waxtaanee ko waaye tey kii ñu dalal yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb mu def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko marqué ci empreinte am macha allah su ma juumul 11 combats 11 victoire bërki Dembo Ndiaye mu bëree ki nga xamante ni mooy Tonnerre bëreeg moom lu rëy daan ko jël bu rëy ñu koy félicité bu baax a baax moom Tony Junior di encouragé waat ki nga xamante ni mooy Tonnerre di ko wax ni làmba ngi sa kanam ki la daan war naa la mën a daan ndax yaakaar naa ni Tony moom kenn dootu ko présenté ñu seetsi ko nag fas yéene waxtaan ak moom nan la waajee woon combat bi digganteem ak Tonnerre lan la bëreeg Tonnerre ak ñan ñooy ay potentiel adversaire am fan la jëm ci làmb ñu fekk ko tey fii ci Malika mbaaru Baye Fall yi Cheikh Adiya nee naa la képp ku bëgg lox yu rafet rek fii ngay ñëw day jàpp day taq day def lépp waaye li ma neex ci moom mooy dafa bëgg waa Alburaax bëgg as ndaw borom dukumaan ndax yaakaar naa ni boisson Cobra bi moom fii lay walangaan waaye jus original it macha allah da koo bëgg loolu dinañ ci dugg ak moom waxtaan ceeg moom Adiya dina fi lu jox Tony mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan bi mbër nuyu nan la si waaw amosi billah bismillah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant suñu ñaari waajur bu baax di nuyu waa tundu Jandeer di leen nuyu bu baax encore une fois route de Niayes bi yëpp bàyyiwuñu kenn région de Thiès bi ñu ngi leen di siyaare di nuyu tamit monde entier rawatina diaspora di nuyu gars yi nga xam ni sonn nañ ci combat bi bu baax a baax a baax te xooluñu si dara dañuy def te yàlla tax di nuyu encadrement bi tout bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ni yaa ngi sonn ngir Tony Junior Tony mu ngi lay ziare di lay ñaanal jàmm ba parce que ñoom ñëpp benn affaire rek moo leen yitteeloon muy booy bi am ndam te benn affaire moo leen yitteel muy booy bi nekk lu ne si làmb dem ba dégg daal te incha allah am nañ yaakaar ni njorta boobu dina nekk incha allah parce que dinañ ci def lu ñu ci war a def dinañ taxaw li ñu war a taxawoo lépp loo xamante ni jooma koy maye fit fulla ak fayda gëm naa ni duma ko ñàkk quoi parce que damay dem ba jeex quoi di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn waa war jaxal aw ma seen fay di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax képp koo xamante ni tamit yaa ngi sonn ngir Tony Junior Tony mu ngi lay siyaare rawatina site yi fi ñëw tey ji Baol TV ak AV Média di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. macha allah am na solo fi ñu njëkkee ak Tony mooy combat bi yaakaar naa ni yàgg na ñaata mois la durée. combat bi muy taxaw 8 mois la durée. 8 mois waaw bi muy taxaw mais xam nga rek li wolof di wax rek loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis quoi mais nag ñëw na xaar bi yàggoon na lool waaye ñëw na ñu gérer ko ci jàmm quoi. macha allah ci diggante bi drapeau chef de l'état am fi Tony Junior représenté woon équipe bi nga xamante ni mooy équipe bu Dakar ci catégorie 120 kilos nekkoon ci contrat loolu yëpp lan la confiance la wala xam ni man mii fi ma jëm moo gën a metti que fu ma jóge. waaw mais man dama gëm ni benn làmba jarul ngay am pression wala préparer benn combat rek tax day téye say activités yëpp man xaw ma loolu quoi man tout le temps damay bëgg di nekk sama bopp tout le temps damay bëgg nekk à forme ba descend damay toog sa gars yi may toogal ni parfois ñu ñëw andil ma ay affaires yoo comme si côté mbër bi may bëren côté ay information kii nii lay def nii lay dóor tànk bi daf may déranger damay mujjee sa dina ëpp booy bàyyi loolu jenn parce que xaw ma lu mbër indi man tout le temps li may indi laay lijjanti quoi moo tax à chaque fois tey jël nañ combat bi mais ñun ay mbëru compétiteur lañ tey wàcc rek moo ñu jik quoi moo tax avant chef de l'état ñu ngi wàcc ñu ngi dem chef de l'état bi may dem def chef de l'état parce que lamb risqué ñi ngay jël dem chef de l'état yombul quoi parce que chef de l'état dafa am lu mu lamboo te rarement nga fay jógee ñëw nekkat 100% mais bu ñu jëlee risqué yi pour dem nekk def 120 kilos Dakar tey am na ambition bu ñu am parce que dañoo def catégorie yëpp ñu ñëw ba beneen année boo xamante ni tey waruñoo renouveler catégorie bi di defar 100 kilos kon tamit maanaam yéene bi ak doyo bi tey liñ bëggoon nekkul quoi mais ça veut dire que bi yéeg jotee dama leen ni champion damay yéeg nii ak nii ma leen Dakar tànn leen diw
jël leen diw man maay def 120 kilos mais biñ demee ba affaire bi laaj mat a gérer dañ ko gérer ak si yëpp parce que loolu la ñuy soxla capitaine mën na dem ba ñibbi du fa def dara mais ça veut dire que bu la équipe bi soxla wane ko mooy ça fu ñu àggee 2-2 rek yow yaa war a gérer sa bis mais pour nga bokk nag lu jafe la mais nag gisoo biñ demee parce que yaakaar naa am nañ ci 2 fois pour loolu 2-2 ñun ak Kaffrine ak final bi ñun ak Fatick mais yëpp dañ koy gérer quoi. macha allah am na solo laataa ñuy dugg ni nga waajee sa combat bi nga génn sa diggante ki nga xamante ni mooy Tonnerre dañuy des tuuti ci drapeau chef de l'état bi mu nekk première fois nga représenté Dakar ci catégorie 120 kilos bañ la tànnee ne la yaay représenté 120 kilos bi yow it nga nangu ko lan la def ci yow. waaw dara xanaa yokk jom rek parce que ki jël lépp ñu tekk sa loxo kooku amul lu pression bu yéeg si yow parce que tey dama leen di wax rek béréwuñu ak waa Guinée béréwuñu ak waa Côte d'Ivoire béréwuñu ak waa Europe ñi béréw Sénégalais la comme ñun gënuñ ñoo dëgër gënuñ ñoo xam ru xëy gënuñ ñoo bëgg affaire bi kon lenn rek moo des muy Pastef gëm ni ñun lépp luñ song dañ ko war a daan moo tax defu si ñun dara jàpp nañ ni rôle capitaine lañ war a jouer te tey jii bi ma demee tamit wàcc naa sama bopp ba doo ñëwee si équipe bi doo xam kii mooy capitaine jéemu ma ñu di benn yoon ni man maay seen capitaine mais ça ñëpp laa yéene dama jël yaamu Dakar 66 bi sax ma def ko capitaine ma nga ne yaay capitaine u équipe bi lépp lu ñuy def si loo xam lay jaare mais loolu lépp ab cër la parce que mooy équipe boo xam te ne ñëpp dañ ni équipe bu jeunesse la Dakar bi ñuy ñëw dañ ñu mënu ko jël Dakar dafa ñëw pour maanaam participer ak ñu ni Dakar espéré wul mënul jël chef de l'état bi day mutale rek mais gëm-gëm biñ amoon mooy jël chef de l'état ba keroog groupe bi premier jour réunion laa leen koy wax ni leen dañuy jël drapeau chef de l'état bu neexee yàlla parce que tamit gis naa équipe bi te xam naa seen qualité ñoom ñëpp te xam naa yeneen équipe yi xam naa seen qualité amul ku fa gën a fort qualité yi nekkoon équipe bu Dakar si lutteurs yi fa ñëwoon yëpp parce que ñi fay nekk ñii jaar nañ ay champion d'Afrique la ñii parce que Yaamu Dakar champion d'Afrique la Sini Bargny champion d'Afrique la Mbaye Diop gis nga tamit ren champion d'Afrique la Tony Junior champion d'Afrique la amaana El Hadj Ndiaye rek moo demagul si yooyu di ko ñaanal yàlla mu nekk champion d'Afrique ndax gëm na ni bu ko demee mën na ko nekk. macha allah am na solo. lu mënuloon ñàkk la ñu waxtaan ceeg moom ndax yaakaar naa ni kenn du toog ak Tony ba dem te dugg ak moom ci wàllu lutte simple fi ñuy ñëw mooy ci lutte avec frappe nga jël Tonnerre ñëpp ne Tonnerre moo ko ëpp expérience moo ko jiitu ci làmb ñenn ñi ne moo ko ëpp doole sax ñu bëri ñu ngi ko doon wax nga jël ko nan nga waajee sa combat sa diggante ak Tonnerre. waaw waaj ak xel mu dal rek ak xel mu dal xam ni tamit lépp lu fay neex ñun ñoo ko war a def tey ñu réussir si grand yi ñu néew la quoi grand contre petit yi fan yi grand yi ñu ngi doon bëgg a rey waaye loolu nag comme ça veut dire que ñun réussir agun kon man maa war a ñëw tijji porte yi ñu xam ni làmba yi xale yi ñoo ko moom xam nga kon tamit di wax ni du dara ñi doon wax Tonnerre moo ëpp doole dañoo umpale Tony Junior mais ku xam Tony Junior xam nga ni góor ëpp ko doole loolu du ko mos a nangu ba àddunay tukki bi may gën a nekk 86 kilos laay sonal poids lourd yi man mosuma nangu sa ba ma ne diw moo la ëpp doole dama daa mer mais en fait li may liggéey la quoi chaque jour maa ngi ci travail bi maa ngi xool lan moo ma mën a yokk si kanam ma nekk si lan moo xam te ne lii bu ma si nekkee dama yàqal ma arrêté ko ba mu set wicc ma génne si mais lépp lu may ndam dama si nekk Cristiano Ronaldo man maa ko raw si victoire gis nga bu ñàkkee Chris ba tey doylu victoire noonu laa koy dundee nag man dama ko bëgg quoi mais nag waaj nañ ko ni nga ko waaje bu baax a baax lépp loo xamalaat daal si combat mbër dina ko préparé def nañ lu ko raw lépp loo xalaat si combat mbër dina ko financé ñàkk si bis ñàkk nañ lu ko raw macha allah Tonnerre nekk mbër moo xamante ni moo la jiitu ci làmb ëpp la expérience yàgg bëreeg ndaanaan bu ne yaakaar naa nga war a bëreeg moom waaj Tonnerre xeex bi nga ëpp loo doon def contact wala lan. non man boxe laa ëpp lu ma doon liggéey nag boxe laa ëpp lu ma doon liggéey mais bi ma jógee Maroc pendant 1 mois bi combat bi desee ay 27 jours 28 laay ñëw Sénégal bi ma ñëwee Sénégal benn yoon laa fi takkat gan quoi te 2 jours laa fa contact parce que du dara ñun chaque jour dañoo war a pere chaque jour ba nii ma lay wax nii kañ laa béré woon dimanche passé damaa commencé waat entraînement yi tey lundi mais loolu mooy yoon. amuñu temps récupérer ndax ñun buñ toogee di récupérer comme saison bi dafa tëj ni ñun déwén saison bi day teel a tëji te mbëru Mbappé yi gis nga ñun même buñu amul combat ñu ngi ci lutte tradition. am na solo nga ne boxe nga ëpp loo préparé ci combat bi ba nga nekkee Maroc ba nga ñibbisee nekk ci contact la moo tax nga favoriser woon boxe bi dal leen na Tonnerre xeexkat la wala lan. non même buñ ma ko waxul sax man xam naa ni mbëru xeexkat la te beneen bi ku koy mën a conseillé danga naa xeexal ak booy bi
parce que ñun mbëru Mbapat li ñuy bàkke mooy ñun duñ xeex duñ jël ko xam nga mais jàpp mooy suñu foore te fekk ñun du loolu mbul ku ko daa xeexee kere bi ordinateur xeex ak moom dóor ko ba muy rëpp dañ ni ana mbul mënul xeex mbëru Mbapat yi Doudou Sané waxi nopp la même chose c'est que xeex si nit la quoi du si mbëru Mbapat ak mbëru arène c'est que xam nga Mbapat gisoo fa ay dóorante waaw mais léegi ku dóorante wu rek daa ragal wala daa loolu du noonu gars yi ay génne lañ loolu di dara mais ñu dem liggéey boxe bi bu baax a baax a baax gëm ni tamit combat bi fépp fu ñu mën a àgg dinañ ko gérer parce que làmbam doo del ni damay dem Mbapat rek mënoon na maa ñëw mu jeexe si xeex mënoon na maa ñëw mu jeexe si boxe mais làmb ji lépp boxe laa ko liggéey lépp xaaroon nga mu jeexee ci xeex yéen ñaar non mais mu jege xaaratuma woon mu jeex si xeex parce que li tax xaaruma ko woon sama staff quoi parce que man saa su may péridóor li si ëpp moom su may xeex ak yow moom yow di nga xam ne man damay xeex ak yow beneen bi combat bi gaa yëpp ni mbër bi jarul xeex làmb ji du làmb boo jeexaat quoi làmb ji la boo xamante ni ñu ko war a jàpp jaay ko expérience daan ko comme expérience bi ni mooy mag moo ëpp yaa ko war a ëpp lépp wax naa ko si point de presse bi ma ne moo ma ëpp expérience si li gaa yi wax moo ma mag si biir làmb mais man maa gën a muus quoi ça veut dire que muus maa gën a xam nan la ñuy daane mbër parce que loolu day am si làmb quoi mais nag bon liggéey nañ lépp te moom di ko encouragé liggéey na bu baax a baax moom Tonnerre champion la te liggéey na bu baax a baax waaw. am na solo nga dugg si yaakaar naa émission bi si Bawol TV gii la taxee woon. waaw combat bi Bawol TV laal jël si woo promoteur bi combat bi taxaw seen diggante yéen ñaar macha allah nga dugg si arène nationale gis say supporter gis supporteru Tonnerre ba nga ne yëngu dugg biir arène nationale ban yëg-yëg nga am. waaw xanaa yi fierté rek kontaan gëm ni tey lu mu métti damay am ndam quoi gëm ni nu mu métti damay am ndam ndax am na menn mbooloo moo xam ne ni kum topp waroo foo si làmb te ñun fi ñu jógee dafa sori lool tey buñ mënee départ 30 car di nga indi foofu di fay car bu ne 60 000 tey am na mbër yu dëkk Dakar defuñu loolu tey benn mbër bu dëkk Dakar ñemewul jël ay risque si car booy ñooy dox dem stade te ñun nag amul comme dañoo sori faaw ñu jël ay car jël biis yi oto yi ndaw yi mënoo ko wàññi xam nga loolu lépp moom si liggéey la bokk quoi mais daal amoon nañ fierté te gëmoon nañ ni dañ leen di bégal. am na solo nga simmeeku sa adversaire simmeeku ba mu simmeekoo nga xool ko loo gis ci moom. non liggéey na vraiment biñ jàkkaarloo man maa ngi wax sama xel xam ni sa waay liggéey na bu baax mais nag boobu laa gën a kontaan parce que bëgguma woon daan ñu ni noonu newu si état wala entraîné wul xam nga wala amul doole mais Tonnerre boo ko gisee xam ni dafa jihaat si combat bi yàlla xam na loolu parce que li mu indil Tonnerre bari na mbër yu ko indiloon bis boobu du ko ñàkk de te champion la te def na yëfi champion bëri na xeex na yàlla moo ñëw ki mbiram. ñu gis ba ngay def say débat dépp moom it muy def am na benn moment nga jege ko mu lay buux ak yooyu loolu moment boobu loo yëg ñenn ngi naan Tonnerre nga koy jaay xelu mag mu ngi koy napp ak yooyu. non man nag bu may kii damay concentré si li may def rek parce que maa ngi yore affaire jóge na ba fi mu jóge ba pare may def samay bagage ça veut dire que mooy ba ma mais en fait comme man maa fekk si naa négocier ba def li may def mais sentiruma dama xam ne yëfi mbër la rek ba tey waxul moom mooy wax waaye man ba tey waxuma li may def arbitre bi ni ko amoo droit laal ko quoi. ñu ngi moom moo doon wax ak arbitre parce que boobu arbitre moo ko ne amoo droit laal ko mu ko ne pourquoi mu may jigéen di ma laalal lii quoi fekk boobu mais nag moo ngi làmb moo am na ama loolu mooy sarme làmb quoi mooy sarmu làmb mais nag champion la quoi champion la dëgg la. am na solo arbitre xool la xool ko siffle seen diggante yéen ñaar lan la Tony bëri ak Tonnerre. waaw xanaa déglu ko rek parce que ne woon naa ko su ma yebul woon samay supporter combat bi du romb 15 secondes mais làmb boo gis respect lu mu amul ak mucc du fa am parce que nit lu mu mën di xew doomu aadama mu waaju nga waaj appelé woo ko dara nga ñëw ni da nga ko fiy jëlee fal force du respect waaw nit da nga koy respecté mooy indi mbetteel quoi père Toubales laa mos a déglu mu wax ko di ñaan yàlla xare ko àjjana Sa Thiès bi ko Malick Niang daane bi nga jëppee dëkk micro mu wax mu ni yàkkamti yàqule quoi wax boobu rek la wax mais ça veut dire que day des ci sama xol ba damay bëgg di sàmm lépp quoi. am na solo nga bëreeg moom lan nga bëreeg Tonnerre ban façon kii la. xanaa dar rek bi ñu dalee après si lañ dox une ma dem arrêtaat ñëwaat fi ma taxawal bi ma ñëwaatee fi ma taxawal après ma gëdd ko mu arrêté un pas taxawaat bi ma gëddee nag si laa dox ñëw ma xam ne day ñëw si laa dox ñëw dugal ab coup direct léegi mu indi laaw bi
ñu dugaat ko ñuy dóorante foofu noonu après si laa waaf pour ko wam romb ma si laa ñëw sëgg jàpp ko quoi bi ma ko jàppee nag ci ndoxtu bëre lañ nekk affaire yooyu si laa ko plaqué bi ma ko plaqué si laa daw kotto ko wéeru ko léegi bi ma ko defee yooyu yëpp mu récité génn si affaire yi fekk ma jàpp si ginnaaw ngembaliñ si sama loxo gauche bi léegi après pour def action bu gaaw pour wër ko ndomb mais fi ma jàpp dama àgg rek actionné action bi daal di xëcc ko pour mu romba ma ko ma wër ko ndomb quoi mais bi ma àggee foofu dama xëcc rek affaire bi bàyyi léegi nag fi li ma jàppoon moo rëcc moo tax moo def action boobu noonu léegi perte naa lu bari kon faaw ma am équilibre pour mën a génn ci combat bi si laa def recul bu gaaw une deux yu gaaw léegi nag moom mu ngi doon daw ñëw pour boobu ma mais maa ngi koy gis bi muy ñëw sax di assi si man après si laa jóg taxaw ama ñu jàppante dugal ay piqûre ma bëgg a forcer di teg sama bopp si biir bi mais ma nanguma may lool tout le temps mu ngi dugal loxo bi si diggante poqataan yi non kuwam laalu ma si kanam moom ku yim dóor yëpp si garde bi la dal quoi parce que dama ko liggéey ndax xam naa li muy xeexee quoi moo tax yëpp daal liggéey naa si côté boobu biñu demee ba noonu après si lañ jàppante ma xam ne béré war na mën a xam ne sama xel sax nee na sax pour ma jalgandaru pour mën ko wóor ndoom ba béré xale mais après dama xalaataat uniquement ma ni comme erreur am na waratuma def erreur quoi xaaral ma zéro làmba ji xool nu ma ko def ba daan après si laa ko dóor tànk boo xam te ni gëw ma dóor tànk bi si laa gis mu dugal ca xabal nag ma gis tànk bi di yëngu rek après ma baraake ko mu daan waaw. mais ñu bëri tiitaloon Tony ak poids bi ak Tony bëri ci rux boobu muy bëre gars yi ne woon poids bi Tony indi est-ce que dina mënati loolu wala est-ce que du ko déranger Tony ñëw wane bëre bi mu daan bëre ci rux bi. waaw mais xam nga 10 moom si xel la quoi xel mooy 10 mais Sa Thiès tey la gën a oyof parce que dama koy gis muy def mouvement yoo xam te ni ku oyoful mënoo ko quoi mais si nit la quoi man dama koy wax sax mbër yi nga xam ne ay poids léger lañ si ñi may contactal dama leen di wax ma leen ni da ngeen may jaay gaaw mais maa leen gën a gaaw maa leen gën a nekk jinde quoi bu ñu bëree man bëree gaaw ñoom duñ gis seen bopp parce que bokkuñu 10 si xel la quoi mais ça veut dire que fexeel ba 10 bi ngay 10 nga moom sa yaram nga xam ne tey du la yàqal dara si lépp looy def si biir bëre parce que mbër da nga war a waroo préparer tout le temps non da ngay pere nekk si làmb ji bokk nag si làmb ji lépp fu mbër baatare rek fu mu ëppee nga baatare fa parce que loolu mooy làmb lépp lu mu la jox nga wecci ko loolu mooy làmb ko daan Tonnerre fan la yóbbu Tony waaw loolu dañ koy bàyyi waa làmb rek parce que ñun moom entraînement bi lañ fi nekk ak daan Tonnerre gars yi na buntu làmbam ubbeeku na waaw mais buntu làmbam ubbeeku na mais ça veut dire que làmb ji dafa xaw a nekk saaru log bi quoi boo amul mafia bu dëgër am ñu ne si sa ginnaaw 100% am promoteur loolu day xaw a jafe boo ko amul nag moom dina métti torop mais ñun daal ñu ngi fi ak làmba adversaire yi war a bëre ak Tony Junior xam nañ ko Tony Junior def na 11 combats bëgg nañ ko daan nañ jël avance bi macha allah am na solo mais Tony daan ñenn ñi ne yaram bee tàng wala qu'est-ce que mu daan rek cité Franc mi nga xamante ni dafa ne ci contrat la moo tax Tony cité Franc ak Serigne Ndiaye su ma juumee. waaw d'abord di leen nuyu bu baax ñaari champion yooyu mais li tax ma cité Franc man dama gis ni champion la dama gis ni mbër la dama gis ni ndaanaan dëgg la léegi nag comme nee nañ Franc moo man si làmba ji te moom gëm na loolu te bëgg na ko def si xelu Sénégalais man ma ñëw ni leen bañ naa bëgguma Franc manuma am naa si plein droit gëm naa ni su ma jëlee ma daan ko arène nationale bien sûr man bokkuñu maa ko man foofu loolu moom bokkuñu quoi mu ngi ci contrat di ko ñaanal jàmm si contrat bi mu nekk mais daal en tout cas li ma gëm laay wax waxuma lu nekkul si man Serigne Ndiaye tamit parce que tudd naa Franc 3-4 fois mais nit ñi xam nga làmba moom da ngay tudd mbër ñu ni no perel na la wala yooyu noonu loolu moo tax ma ni Franc Serigne Ndiaye wala Reug Reug ku si ñëw baax na mais Serigne Ndiaye dafa am lu dox si sama diggante ak moom lu diis loo xamante ni làmb mënu ko dindi xam nga man dem naa seen kër fanaan naa fa moom la même chose damay seet si dañuy nekk tout le temps dañuy nekk ba bi may jógee voyage moo chaque jour lu ma nekk rek da ngay bëgg a xam pour ñu xool ñu koy liggéeyee quoi mu nekk jàmbaar nag mu nekk jàmbaar nekk góor tamit parce que am na loo xam te ni soo ko nit dégloo yow boo amul xel dëgg doo mën a accepter loolu parce que li tax doo mën a accepter loolu mooy kii est-ce que kóllëre bi may sàmm mu ngi koy sàmm ba tey te fekkee lu bari si làmb stratégie la xam nga mais nag moom xam na bi mu xamee nee na Tony bu ñu ko dëppaatoon micro du wax loolu parce que man ak moom boo ñu tegaloon 10 milliards du ma jël avance bi moom mu wax loolu man tamit ba ma tegaloon 10 milliards
ak àgg yër Serigne Ndiaye mu rëpp kat appee wala mu daanu du ma ko laal du ma ko jël parce que sama dignité mayu ma loolu quoi. mais ba nga defee déclaration bi après yéen ñaar da ngeen a déggante. ok bien sûr dañuy déggante famille am damay déggante ak moom yaayam. kan moo ci woo yaa ko woo. non ma mais démb nag ñoo déggante démb maa ko woo quoi. mais après woo na ma félicité ma. mais jotuma après démb la ma koy expliqué bi ñuy déggante ma déggante ak yaayam. après c'est mais nag ndeysaan nit ñu baax lañ daal. nit ñu baax lañ di ko ñaanal tamit ñu jël ko parce que champion la Serigne Ndiaye champion la quoi Serigne Ndiaye daal champion bu mag la woon. macha allah ñenn ñi ne Franc moom lu tax nga tudd ko mooy li muy dajeeg sa xarit am contrat ak Ama Baldé te ku ne xam na diggante Tony ak Ama. non man sama carrière laay lijjanti quoi. waaw di leen ñaanal jàmm baax mais en tout cas sama carrière ma laay lijjanti mais xooluma keneen ak keneen non. du loolu macha allah am na solo bu dut ñooñu bu dut Franc ndax mu ngi ci contrat Serigne Ndiaye nee nga làmb booleetu leen yéen ñaar doo leen bëre bu dut ñooñu ñan ñooy potentiel adversaire. làmb ji mbëri presque 20 000 licences mbëri bare neen wala xam nga 12 000 licences loolu daa bëri ñoom ñu ngi fi non boo mbër mi moom mbër moo fi tudd doo bëre ak moom. léegi loolu moo tax bëgguma tudd kenn. mais promoteur bi la tëggoon Ablaye Diakhaté ñu koy nuyu au passage borom Jender production di ko félicité dafa def déclaration moom it ne Tony Junior bu paree pour bëreeg Pape Mbaye bu Géejawaay pare naa pour tëgg combat boobu tey ba nga déggee loolu. non du moom dong ñi ko bëgg a bari nañ mais comme sotteegul mënuñ see wax quoi. staff bi ñi siy bëgg daal ñu ngi wax ak staff bi ñuy wax ak staff bi bu fekkee mais lu si rumeur yi bari si nii lañ ko déggee rek ak kii. su ma juumul promoteur bu Jender boobu rek moo ko mos a décroché mais man xaw ma sax lu muy promoteur yi koy dox. waaw am na keneen ku ko doon doxaat tamit mais ba tey kii woogun daal d'accord agun si dara mooy loolu. d'accord staff mais Tony est-ce que bëgg na combat boobu diggante ak Pape Mbaye. man Sénégal laa fi nekkoon amateur yi luñ bëgg laa bëgg quoi. luñ bëgg na Pape Mbaye ak lu mujjee bëree digganteem ak Dame Sène. loolu du dara ñun moom foog naa ni ku ñuy yooxu si béré wala xeex moom. da nga amee wax rek mais amul benn adversaire buy nekk Sénégal Tony Junior di la bàyyi xel amul. macha allah lu ko def ci Tony loolu tiitukaay moom ku ne xam na ni Tony am. non ñun ay seetu falang lañ mais ambition ñun buñ demoon ba xam ne mënatuñ ci làmb dañuy bàyyi parce que làmb lépp foom gune la quoi mais buñ demoon ba xam ne tey naar amatuñ chance wala dañuy triser duñ entraînement buñ jëlee avance dañuy dox guddi duñ tëdd heure wallahi la si man libéré samay fan sa libéré ñëpp parce que bëgguma gàcce quoi man bëgguma gàcce quoi moo tax sax bañ naa ba boo waxee ak man dara bu ma ko deful duma am jàmm ñitu kàddu laa moo tax. am na solo saison bi tëj tey bu ma doon laaj Tony la moo ko gën a marqué saison 2023 2024. waaw xanaa yokkute làmb rek man moom yokkute làmb laa bëgg quoi. di gën a encouragé waat promoteurs yi ñu gën a jàpp bu baax parce que lépp lu yokk làmb moom foog naa ni njëriñ la beneen bi li ngay wax ci naqar mooy ça veut dire que nañu booloo xol yi rek nekk benn parce que ñun lutteurs yi si suñ biir sax amuñu problème kon ñi ne si ginnaaw lutteur bi muy mbër mi muy journaliste bi muy promoteur bi muy amateur bi muy supporter bi nañu fexe ba nekk jàmm parce que sport làmb tey sport bi buy commencé coo lay nekk buy jeex mën na nekk coo mais à fin lépp jàmm lay ne mujjee sport làmb moom lépp si jàmm lay mujjee moo tax it daba di woote jàmm si ñëpp daal ñoo xam ni làmb ñoo ko war a defal Bira Sène bu dee dañ ko fiy tegaat moom it bu ñëwee mu xool erreur am yi mu fi defoon bu fekkee am na dara erreur mu changé ko bu fekkee mu li mu fiy def baax na mu gën ko yokk bu fekkee dañuy jox keneen ministre bi mu xoolal ñu koo xam nitu làmb la koo xamante ni tey am na jotu làmb koo xamante ni day dugg si làmb lu bari koo xamante ni tey xam na gëddu làmb waaye pas mu indi luñu fi koo xamante ni lekkukaay xaalis lañ def CNG loolu du dëgg du yoon nañu indil koo xamante bu fekkee da koy changé waxuma nag mais pourquoi pas ñu def ko vote comme ni ñuy defee élection présidentielle loolu moo doon gën dañ ko waroon a def vote ku si waaw parce que ñi ça veut dire loolu day yokk làmb te dina gën a may làmb kot mooy ñun tey bu ñu waxoon ba ni fol nañ kii tey erreur bu am ñun ñoo ko def parce que dañuy xam ne waa làmb ñun ñoo tey mag Diomaye Faye président di gën nuyu baax mais lépp lu mu def ci Sénégal ñun duñ kaas parce que ñun ñoo ko xeex ba fol ko mais ça noonu rek la nitu làmb mais nañ ñu may pour ñu am code am kii boo xamante ni dañuy voté waaw waa làmb tànnal seen bopp quoi mais pas tey da ngay jël ku la neex nga teg ko fi
jëlaat kii teg fii te beneen bi ñu jox CNG benn loxo nekk fa benn loxo di diriger mais CNG boo fa newoon ñëpp boo fa nekkoon nii ña fay diriger di chef ku si ne état moo la fa teg mën na 20 personnes te ku si ne bu la neexee ne poste bi joxoo ma ko état moo ma ko jox loo si man mënoo si dara Bira Sène mënul leen a forcer dara gaa nag moo leen jiital mais poste bi mu teg état moo ko fi teg mais ñeneen ñi muy waxal état moo leen fi teg léegi nag état pour mu jël loolu ku toog ñu jox ko comme ni président amee ministre am ay député am ay maire waa kay ñu former leen parce que loolu mooy defar làmb mais bu ñu jëlee métier làmb ñu fal ku ne 20 personnes ku si ne nga xam ne yow am nga contrat te kii nii mënu la fee jëlee kon tamit loolu day yàq làmb ko loolu neex nag ngay def quoi liggéey bi du des duñ xëy heure duñ wàcc heure parce que am na ñoo xam te ni si CNG la ñuy liggéey yàlla xam na ni duñ fa jaar te si ñu ngi ci liste CNG te dañ leen di fay te buñ fa jaaree réunion lay doon duñ ñëw làmb duñ seetaan làmb ba pare nga bëgg leen a jox suñu CNG bi waaw nañu waxante dëgg rek lekkukaayu làmb xamuñu mbër duñ seetaan mbër duñ seetaan làmb te ba pare ñu ngi si CNG ba di liggéey CNG li fa ne si ay kii ëpp na 20 personnes kan nga si mën a lim Bira Sène Njambe Maguette Seck ñoo fay liggéey ku fa nekk neen ñoo fay liggéey ña fa ne ñëpp ñu fol leen bu dul arbitre yi fii ñëw ak te ñoom ñoo fi mais ña fay ne di liggéey ñoo xamante ni siwuñu moo ëpp fuuf li fees te duñ fa ñëw réunion rek lañ fay ñëw xamuñu mbëri nañu jox la ñoo xam mbëri quoi macha allah am na solo mës nañ dagg tool ci làmb kay man chaque jour ñu dagg ma bii rek dagg nañu ma 100 000 francs si benn këyit bu ndaw ma taal ñëw ni 100 000 francs mais bu ndaw sax bu ndaw pourtant loolu mën na ñàkk waaw mais en fait mooy loolu quoi mais maanaam tey dagg yooyu sax bu doon xam fi mu jëm wala ñu koy def social di dimbali mag yi làmb yi nga xam dañuy feebar loolu du la mën a du la métti quoi parce que da ngay xam ne ëllëg lii mën na dal ku ne quoi macha allah am na solo tey Tony yaakaar naa ni waxtaan bi neex na am na solo lépp loo xamante ni mooy làmb rek waxtaaneen ko man ak yow mooy kontaan ci yow bu baax a baax yaakaar naa ni ñu ngi waaj màggal gi Tony ak màggal gi waaw di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal kilifa diine yi fi nekk yëpp di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér sëñ Mbay si Abdou sëñ Mbay si Mansour tamit ñaanal leen fi bu wér a wér di nuyu xalifa yi nekk fi yëpp di nuyu sama sëriñ Moustapha Sy ak suñu capitaine maam Cheikh maam Babacar xam nga mais nag màggal gi ñu ngi ñëw di ñaan tamit jàmm ñi ñi dem si jàmm ñëw si jàmm ak salaam waaw sa wóor si daw ndànk dal ndànk xam ni temps bi yàggul ki ngay jëkkanteel ma pas une heure de temps ngeen daje biir Touba yàqalu leen dara jarul buuxante jarul ñuddante jarul susante jarul lor kenn wallaay dara warul la métti ba tax nga lor nit ba tax nga daaneel oto nit de am si ay coono doo dem léegi yow lu gaaw nga doon wër dootoo dem ba pare ngeen taxaw ñee ko si dee kooku day perte kon nañ bàyyi xel xam ni Sénégal ñun ñoo ko bokk mais newuñu fi pour course bisu Serigne Touba la dem fa pour ñaan yàlla ku ci am aaja nga màggal sëñ bi loolu rek moo ñu fa yóbbu di ñaan tamit ñëpp jàmm di woote si jàmm ñu dem si jàmm ñëw si jàmm ak salaam di mais laata boobu daam lu ma bëggoon a laaj am lu dugg sama xel kii dañu gis Tony saa buy wax li muy jël ci Sa Thiès exemple dafa bari lan la lu waral loolu non Sa Thiès da di mbër boo xamante ni man à chaque fois dama koy wax buy daanu sax moom mooy def lépp ba daanu quoi xam nga mais day mbër quoi day mbër nit da nga koy nangul man dama nangul doomu aadama du ma ko soxor mais Sa Thiès day mbër xam nga kon tamit damay gis lu bari sama bopp si moom yàlla xam na loolu parce que mbër la quoi moo tax à chaque fois may xool si moom Sa Thiès Modou Lo Ama Baldé ñoom ñëpp Reug ñoom ñëpp damay gis sama bopp si ñoom quoi mais nag loolu mooy làmb quoi. am na solo équipe bu mag bi nga xool Real Madrid. ñoo fi man de. ñoo fi man de isaay moom waa Barça ñu ngi war rek. am na ñu koy bañ am na ñu koy bañ. nañu lafal cat Mbappé rek incha allah. te kenn bañ kaa yóbbu fenn nag. bàyyi ko incha allah. démb génnee naan sarax marsi nii la. non loolu baax sarax la. sarax la. macha allah waaw mais nag di nuyu gars yi nga xam ne ñu ngi fi. di nuyu waa Malika kenn amu seen fay gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii. di ko teg ci loxo addiyee Baye Fall yi. Baye Fall yi kenn amul seen fay. ñi Baye Fall yi ñuy wootee dañ ko gëm. dañ ko diw ba pare xeeñ ka gëmu triser wuñu si duñ triser gis na capteur café yi bis bu ne mu ngi fi saa boobu ko bëggee naan da ngay naan di wax ni tamit ñu jàppale ka parce que Abdou Aziz Ndiaye laay laa si message kii da la bëgg quoi addiye bii parce que Zador duuruñ Zador lépp loo wax Zador la lay wax addiye mu ngi nekk Malika
waaw xam naa moom mooy loolu moom mu ngi ciy def démarche boo déggee Bébé Saloum dina la wax kan mooy Adiye parce que duñ tàgg Père As Ndaw ndukkimaan tamit borom boisson bu wóor bi Adiye moom boisson As Ndaw rek lay naan Cobra rek Cobra rek te loolu tamit xam nga day yokkoo làmb quoi te et puis Cobra dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel ndaw ñi dañ ko war di jëfandikoo parce que dafa looy naan loo xamante ni da lay gën a def force dafa baax quoi Cobra dafa baax gisaguma leen nag ci dara wala woowuma leen ñaan kiiwuma mais daal li ma gis rek laay seede quoi mais di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn rawatina gars yi nga xam ne ñu ngi fii ñoon Tony Ndiago sama Ndiago bu wóoree ngi nii di ko ñaanal jàmm ba di nuyu gars yi ne si suuf di leen ñaanal jàmm bàyyiwuñu kenn xam nga képp koo xam te ne yaa ngi sonn si Tony mu ngi lay ziar di nuyu sama yaay maman Oumy si gisañ coono yi muy daj ngir Tony ziar di nuyu borom kër gi père Ousmane Gueye di ko ñaanal jàmm bu baax sama doom Aline moom sama xarit la sama rakk la Aline di ko ñaanal jàmm moom tamit di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn mère Thiama Nogay amuñu seen fay di ñaan yàlla fay leen quoi di nuyu ñëpp Aïssa Khoule borom sandi si neex yi moom kenn du moom jàmbaar dëgg la Aïssa bu Tony Junior moom dafa bëgg Tony Junior moog yaayam ba yàlla xam na ni amuñ ci man sago su ma demee place ba jàmm rek laa yem mais mbër yi ku si bëreeg Tony Junior rek ni ma restaurant ba ça veut dire mel ni dañ may bëgg a détourner quoi te man ñii samay deret lañ samay xarit lañ tey foofu kenn mënu ma fa détourner xam nga mënoo maa wax loo xamante ni tey day yàq sama moral même Tonnerre ak kii wam bi nu mu tuddati kii ko doon xëpp si gambayam bi kii ko doon xëpp gàllaaj bu sandis bi ngay reeree ak mbaaru Baye Fall yi def nañ li place bi xam nga ne fii ñun moo suñu duwaañ kenn mënuñoo ragal loo fii mais en fait loo gis lu ne ay kii lay rek bataille psychologique la mais daal ñu ngi nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn di nuyu sama copain Baba Sarr ñoon El Hadj Ngor Sène Ngor nag dama koy beral nuyoo Ngor nit ku baax la Ngor Sène parce que dañoo seq ay teraanga mais lépp lu ma waxoon gis naa ko te def na ko quoi di ko ñaanal jàmm di ko wax ni mbër Ngor jot naa si affaire yi andi na lépp loo wax si bagage entraînement lépp lu mbër di utiliser andil na ma ko boo waxee mu sawaay sama champion nga dama am si yow ferte te loolu mu wax dëggu la si moom Ngor ñu ngi koy siyaare di nuyu Mama Koura moom it couture bu mag bi képp Malika moom daax ñëw loolu ñëpp nangul lañ ko quoi Mama Koura di ko ñaanal la nu mu tuddati Mbodjeen la kii atelier Mama Koura Lamp Fall bi waaw Lamp Fall couture waaw di wax ni li képp ku bëgg a ñaw bu rafet bu gaaw ñëwal si Lamp Fall couture parce que man na te wóor na li muy def te tey sonalul kenn quoi waaw sonalul kenn di nuyu ñëpp di nuyu sama jigéen yi nekk fi yëpp ñoon Alassane ñoon say xam nga bàyyiwuñu kenn Aïda ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Tundu Jandeer kenn amul seen fay DG mu amul fayam Gora Dieng na mu ngi dëkk Kër Samba commune de Notto Gouye Diama mais nag day dimbali baykat yi TEPA moom moo jiite TEPA mais nag di nuyu di ñaan nag TEPA boobu yàlla teg ci loxo bu baax a baax ba mu gën a yokk parce que kooku day dimbali baykat yi te lépp lu mu am da koy def si tool yi kon tamit di laajee message état mu jàppale ko bu baax gën ko kii engrais yeeg lépp loo bëgg da koy lebal borom tool yi bu ñu demee ku ñorool nga fay doo ko fay quoi te kooku ku koy def mu ngi koy dimbali lu état waroon a def moom moo koy def kon nag DG ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di nuyu sama grand douane Baye Cheikh moom rakkam la mais douane la maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que dama fay dem ñu may defal ay teranga di ma taxawu di ma wax ju neex tamit et puis di ma teg si code quoi kon Baye Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax rawatina waa Kër Samba Yacine di leen nuyu bu baax parce que ñoom lañu am quoi moom boo waxee moo ni mbër man yaay sama Modou Lo yaay sama Balla Gaye gëw ma leen léegi nag ñi ma doon xeexal dama gis ku leen man dama gis koo xamante ni tey am na gëm-gëm boo xamante ni tey kon waruma wëri leneen fa ne quoi parce que gis naa lépp kon tamit DG Gora ñu ngi lay ziar ak Baye Cheikh di nuyu waa Notto Gouye Diama coach si Omar Baye Karim moom dafa feebar fan yii yëpp yàlla xam na loolu xam nga dafa feebar depuis préparation combat bi noonu la yàggee mais nag mu jël ci tooj yu bëree bëri kon tamit ñu ngi koy ñaanal wér bu baax a baax di leen maasu coono bu baax ñoom tamit di maasu coono mbër yi nga xam ne doon nañ ma jàppale yéene woon ma ndam torop di jaral leen ñuy jël seen temps di bàyyi seen heure bu ñu war a récupérer man ma tax ñu koy bàyyi xam nga fu ma leen oo wala bale ma leen a oo ñëwoo ma di ko teg si suñu loxo grand muy Elton di wax ni daa war a am combat ñu ngi ciy woo Bawol ak ñëpp pour ñu jàpp si Alburaax gaa yëpp Jandeer production di nuyu ñoon Boy Joola ñoon Modou Lo
Bic xam nga ñoon Zarko Feeraay xam nga Lac de Guiers numéro 2 Zamba Wade xam nga bàyyi ñu kenn lutteurs yi nekk foofu yëpp waaye surtout Falang tamit amuñu fayam tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax parce que gis nañ coono yi moom di nuyu Petit Sélé moom it amuñu fayam moom ak gannaawam Sélé Mbele ndax bi combat bi ñëwee bi ma jógee Morok tak dañoo ñëw pour jàppale ma xeex si sonn si pour Tony Junior am dam te loolu ko bëggul mënoo ko defal loolu quoi mu jaral la nga téye leen pendant 1 mois tëj la sa kër loolu ko bëggul mënoo ko defal tax na Tony Junior manqué wul dara si combat bi waaw mais nag di leen ziar bu baax a baax di nuyu ñëpp war jaxal bàyyiwuñu kenn waa Kaolack waa Diofior xam nga waa Vélingara di nuyu ñëpp ngóor xaalis Vélingara ñu ngi koy ziar bu baax a baax bàyyiwuñu kenn mais xam naa ni affaire dafa xat te guddi na mais ñu ngi lay ziar bu baax am naar yow tamit di leen ñaanal jàmm baax a baax. jërë ngeen jëf sama sœur mag donc maam Asa ngi nii. maam Asa ngi nii. am na solo mbokk yi ñu leen di bëggee bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax jotaay bi nga xamante ni amoon nañ ko ak Tony Junior ndax yaakaar naa ne waxtaan bi waxtaanee nañ lu bëree bëri waxtaan nañu ak moom ci mbapat waxtaan ak moom ci combat bi mu jóge waxtaan ak moom fu mu jëm ci làmbam di ñaanalaat gars yi rek màggalu jàmm ñu màggale si jàmm ñibbisi ci jàmm lépp lu ci waay mbapat rek yàlla na la ko suñu borom may yombalal la ko ci barke yonent bi du nuyu bu baax a baax waa mouvement M2R ma koy nuyu bu baax a baax maître Ndiaye maa ngi lay bégg bu baax di la jox sa wàccuwaay di la béggewaat di wax gars yi rek mouvement bu baax bee ngoog M2R képp koo xamante ni bëgg nga sa réew rek damal jàpp ci mouvement boobu ñu ngi koy bégg bu baax ak xaritam doomu ndayam Youssou borom ji da caaray kaw di ñaanal ñëpp màggalu jàmm di béggee bekkaay sama caméraman Nabi Diaspora maa ngi koy bégg bu baax di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaajëf